waaw dañuy jéem a dund ak virus bi août ba septembre ndax dégg naa septembre lay jeex. da nga naan dañ fi ñu toll nii. ah ba août ba septembre. waaye boo nee août ba septembre day mel dañuy jël pause ba août septembre ñu corona waat après mu jeex. déedéet fi ñu toll nii ak fa mu commencé woon sax la ñuy wax. ba août ba septembre lan wax. yow jàppoo ni mbir mi dañ koo programme ndax naka lañ mën a noom xam nga fi mu toll nii. waaw jéem nañ lu ne. waaw xool nañ lu ne. waaw ñun médecins yi sonn nañ. waaw ñi ci nekk nu ngi daw bay bëgg a dee. waaw waaye nu dee say nu ne septembre lay jeex. xanaa feebar bi dañ koo programme. déedéet xel mu rafet rek xel mu rafet rek njort xel mu rafet yow heure boo xëyee. cas yi di gën a yokk 75 120 tests 75 revenu positif ah 27 communautaire loolu nga bëgg koo jóobu ay septembre ak yooyu. man nag damay jaaxle trop. damay jaaxle gis nga communauté ko xaw ma cas communautaire la xaw ma. man cas yooyu jaaxal na ma. leer na ma leeral yàlla ni ñun suñu dëgër bopp moo tax ñuy commentaire ñuy communautaire. non xam nga lan gis nga cas communautaire ñenn rek ñoo mën ci moom dara muy bambara yi ginnaaw ñoom noo fi lekk maafe am nanu doole nangu nañ ñoog joolaay buñ ko buñ leen boole woon ak cas communautaire ba tey loolu lépp jóge na fi waaw li soof ci mbir mi kay mooy dund ak virus bii nii dund ak virus bi may nu noo jàmm couvre-feu bi mu ngi nii sonal liggéeyatuñu normal ginnaaw nun dund ak virus bi nag man lenn laa ci xam fi mu toll nii nan delluwaat buum ca mbooy ga ku nekk ca la nga nekkoon nga dellu ca nekk liggéey bi avance loolu moom xalaatu nit la waaye li nga waxoon nañ corona nañ ko boole ak ay bambara ak séeréer ak joolaa moom waxoon dëgg yow loolu yëpp dof la del xalaat bu baax da ngaa mos a romb corona ñu ne la corona romb na fi ba bambara mën koo dàq wala joolaa mën a jàpp ci gañe corona koo xam ne kenn mosu ko gis ñu fexe ñu ko daanee nga am nañ ko boole ak bambara ak séeréer dama cee yaakaar ndax man ba bërki démb damaa dugg ci kër ñoom Bekaay Bambara naka laay duggee rek ndekete ci nu maafe baa ngi nu teg man bi may dugg gisuma ko ma daaneel ko bambara yi génn dàq ma dàq yoo xamante ni ma yaakaar ne dañ may rindi sama yaram bi danañ jàpp di ko mar ndax ñeexu maafe ba ca toog loolu taxoon ma jàpp ni moom nan ma def bu ko bambara yi defee cas communautaire dana fi jóge loolu rek laa ko yaakaaree amoo benn xalaat boo xamante ne mën nañ cee daan cas communautaire yow ci daan corona gi nu ñuy def ba daan cas communautaire yow ban xalaat nga xalaat ci communautaire ban xalaat nga ci xalaat booy naan takkal sa masque nga yaakaar ne mënul tax mu xaw ñoo sëbi wala boog mu wàññi cas communautaire gis nga Jean waaw fi mu toll nii réewum Sénégal ñaar yii moo fi ne waaw nanu dellu ca la nga xamante ni moom la ñu nekkoon ginnaaw dem ni nan dund ak virus bi dee yàgg nanook moom dégg nga wax dëgg neexul dañ koy wax dee yàgg nanook moom te ku dund ku nekk da nga dee léegi nag ginnaaw yàlla moom mooy rey nan delloo xel yi ca yàlla dégg nga wax xam ni suñu borom moom moo nu fi indi moo nu yóbbuwaat ku yàlla wax ni da nga jóge ci li nga xamante ni mooy coronavirus bi keroog doo fa naan da nga dem Macky Sall mii di président de la république aha kay bu yàlla waxee ni ci coronavirus bi lay faatoo ala kulli al ki nga xamante ni mooy Marème Faye Sall dana ko tiiñ dëgg daa neexul ci coronavirus man mii xam naa xamoo ni diine jii buñ ma ci woowoon teg ma ci ustaas yi fi ñuy waaraatee danaa waar nit ñi yow mi yàlla kese laa lay wax di li ma lay wax nii ne génnut ci mbiri yàlla waaye yow mais bu ne la nga teg ko ci xadis wala ci aaya foofu ban aaya ngay tibb wala waaw xam nga xadis ak aaya loolu buñ ciy dugg beneen i dimension la waaye li ma lay wax nii ay olof la nga di ko dégg xam nga gis nga waaye nangu Sénégal nangu naa xamul tax Sénégal fi ñu toll ci waaraate ci yeneen lañ toll waaw ndax waaraate bu nit mos a waaraate rek yow ci sa jëm bopp yow ñu ko waar mosu ko dégg dëgg la kon nag lenn moo fi nekk waaraate yëpp ñun dégg nañ ba xeetu wax yëpp dégg nañ ko yàlla gén a amonooy dégg nañ ko yàlla wax na dégg nañ ko yonente bi wax na dégg nañ ko képp aaya bu ñu fi jëkkati mës ba koo dégg lenn nag moo fi des fi ñu toll nii ustaas yi nan bàyyi waaraate te yee nit ñi mu jeex tàkk léegi nag man ñi ma yónni ñoom laay wax dégg ngeen wax bi waaw association nopp sa jëkkër waaw nee nañu waaw ginnaaw ba nu waxee ni nan dund ak virus bi ba léegi amatuñu jàmm amatuñu salaam ci seen néeg yi ndax la nu ngi leen di bëgg a rey di leen kuntaaba rek ñoom yónni nañ ma nee nañ waaw sonn nañ tàyyi nañ nanu wax ci ñoom association groupe nopp sa jëkkër ñoom ñoo ma yónni loolu erreur monumentale erreur monumentale o demal kon nen waaw waaw fonk sa jabarta di ko neexal association la ñoom it waaw wax nanu ni waaw Macky Sall dafa génne xaalis def ay ndimbal ci li nga xamante ni mooy coronavirus bi waaye nag bu nu jógee ci lii te seen liggéey yi ginnaaw demewut woon noonu ngénte yi dana bari te ñoom yorunu lu nu ngénte Macky subventionné ngénte Macky na subvention ngénte ku am doom rek jox la xaalis ñu subventionné fi doon ku mën a ëmbal ku mën a am doom amal doom mu jeex tàkk amal doom galaajo ca Ndar waaw sa jabar na wasirati na wasi maa ko yóbboon ñu plani ko kooku maa ko plani galaajo jabar ji day am doom rek maman Ndiaye indi 3 ñi woo ma téléphone allo maman Ndiaye wasin na man leen paasu Ndar amu ko
kooku da ngay paas ba sonn galaaj nag bu la neexee fi ñu toll nii galaaj yi ak kii ëmbal leen rek da leen ëmbal rek da leen ëmbal waaw ah léegi kon nag noo ko déggandoo waaw dégg ngeen wax ginnaaw nanu dund ak virus bi nanu dund ak virus bi chacun fait à son tour c'est le à son tour son coiffeur loo def baax na yàq ëmbal leen mu jeex tak ñu dund ak virus ñu dund ak virus noonu lan ko gisee di noonu lan ko mën a waxee bu yeggee corona daanu sax corona xanaa xamul li ñu ko respecté moo tax muy jaay affaire bi mais buñ ko gis nga nan dañ ko wan suñu doole dégg nga nan daan def nan ko continuer di def bu nu dara yàqal fi mu toll nii man ko def ni sibiru ah kese jéem a dund ak moom nan dund ak moom rek ku mu dal nga xam ne dal na la bu dee da ngay woo sami dëkk sa kër nga woo sami toog si biir kër waaye dama waaw nan dund ak moom waaw yow tuberculose des fois mu dal nit léegi benn feebar da ngaa yaakaar ni nangu naa feeñ bopp buy metti sax nangoo koo feeñ le boo ko feeñ lee da nga yaakaar ni da nga koré na sojo gën a garaaw ci sóoli ngay def ci biir kenn nangoo tuuti sóoli doy na waar waa léegi waaye nag erreur am na nag nañuy tisóoli parce que tisóoli dafa baax waaw même bu dee da nga koy làq ci cooj bi fii di ko tisa def ko rek ayca kon nag mbokk yi mu ngi noonu nanu respecté li nga xamante ni moom la ñu wax mooy nanu dund ak virus bi rek dund ak virus bi waaw gana gi nag gana gi de gan nag dañ koy ganale ay man nag du ma tudd tur damay cax rek ñëpp xam ne cax naa Ali Njuuj Njaaj laay waxal di wax fi mu toll nii Sénégal musoo buuma musoo buuma nu dugg ci lii rek nga bëgg a buum doo fi buumaa nag moom dama ni ministère Ali Njuuj Njaaj laay wax lii ma gis ci korite gi doyuma di nga doo wax normal yow nu ñëw ba ci gan gi nga bëgg a daw noo ànd doon maag yow ti daan corona ànd ak yow ci li fi xew ak li ci biir nu agsi ci gan gi nga bëgg a rocceeku du ma ko nangu damaa bëgg nga wax dégg nga Ali Nguy Njaay tudd ma de yóbbute dong lan am ñun waxuñu ko dara voilà sax loolu la sax nag noonu la de asalaamaaleykum sénégalais nu ngi koy nuyu nag asalaamaaleykum sénégalais yarul asalaamaaleykum sénégalais Ali Nguy Njaay papa Ali Nguy dañoo amoon yóbbante séeréer seenu yóbbante gën a la lem sa doq ni boo man li naa la ko xamal de laa ilaaha illallaah ministre de l'intérieur looy wax rek ki yarul nii waxuma mu bind ko bu ko xalaatee rek dañ la jël si da koy xalaat nii nag booy jël si ñun nag heureusement ku fi ñëw ci nga nekk gan ñun dana la kaañoo waaye Ali Nguy Njaay dëgg xolal wóor na yàlla barki yàlla nu ngi tuub de di jéggalu di yeeslu bu dangaa baax nekk suñu gan rek ñu xam am yóbbante yu ñu joxoon ñu war la ko jox ndax séeréer si ñoo la mere na la trop dëgg la dégg nga ndax maa toog seen bi ñëwaat lu toll ni macaroni dégg nga xool mburu ak petit pois dégg nga am ginaar dégg nga tumbal ko ci biir Ali Nguy Njaay di ñu ko tere fu mu ko teg du yoon dégg nga ma naka jëkk ma dugg ci plateforme bi ñu dem ba bay validé Ali Nguy Njaay nga arrêté plateforme bi ñu wax nga ne kenn du génn Dakar gis nga faga daga yi ñu daan yóbbu ci korité gi ren ñu buñu ko Ali Nguy Njaay yaa ñu koo xañ barke rok seen ñun séeréer si mer nañ loolu toog lañ la bëggoon a wax waaw kay gis nga ni nu ko déggee nag Ali man ban naa ko ba sax àgguma ca Nguy Njaay gi dama koo seelal wax Ali Njuuj Njaaj léegi ngir maanaam warmaal gi ma la warmaal rek dégg nga lii nag moom yóbbante ay waay gan nga ñu yóbbante la barki séeréer xolal dañoo yóbbante donc kese waxunu leneen waaw nu lay ñaan nag waaw nu nga jéem a xoolaat mbir yi rek ndax bu doon ni comme demee na nii dem beeg dikk bi xaw naa doy waar di nga wax te nit nag du toog xoolal man dama leen a yërëm xam nga lu tax ma yërëm weeru yàlla nu ngi ko toog seen kër yi di liggéey di dajale rek korite jot kenn benn séeréer korite jiw kenn loolu rek lan la doon yëgal lu lay ñaanal nag Njaay jaata Njaay Sénégal Njaay nit Njaay doomi Adama Njaay boo demee ca marché ba sax Njaay la Njaay yéen réew mi Njaay da ngeen cee aanuwaan ndax bu neggee ne na Njaay kon Ali Njuuj Njaay wasalaam man nag maa ngi lay ñaan benn affaire mooy ñi nga xam dañoo am dëj plateforme bi na leen di may ñuy dem rek buñ demee waaw ñaari fan nag ñaari fan sigil ndigaale sigil sa wàll sigil sa wàll waaw ndeysaan ndigaale nga ñibbi si mujjee waaw ndax fay buuse yaay ji moom mujjee gaañu ma koy sigilu ndigaale mujjul dem sax ndeysaan mujjul dem nii fay moo jàggut yàpp bi sama koñ noonu yaay ji nii la gaañoo demu
ndeysaan mais plateforme bi ñu ngi lay ñaan rek dañ lay ñaan yam fi moom gan bu fi ñëw wax na la musiba ba mu des yow maintenant yow dong lañ fi wormaal wallaay ñu ngi lay ñaan nag plateforme bi waaw gars yi déposé maa ko am dëj bàyyi ko mu dem rek bàyyi sama xarit laa lay nettali boo xamante ne Perrier moo ko dàq ci Sénégal Perrier nii roulant Perrier maanaam sàcc na 470 kër yoo xamante ne yëpp day Perrier ne cëpp ci kër gi jël li ma jël Perrier waat génn bàyyi dafa ñëw Cambérène ci benn kër boo xamante ne miir dafa gudd nag saa waay arrière 450 mètres kër gi daw 450 mètres à l'heure roulé xam nga booy përi da ngay gëm waaye bi muy gëm dem na ba wëndeelu ba war a taxaw cëpp mais xoolewu waaye def na 3 heures de temps ci air bi jékki-jékki naan waaw mu ne mais bu ne waaw affaire naan waaw man kër gi affaire naan kër gi mu ne xóot na di da nga ci teen bi la tombé saa yi daa jékki dégg paccax ne oo teen ba saa ci air naan waaw affaire naan waaw mbaa xam nga li ngay def nii yomal xiyam di nga ci am ay diplôme ay point la lii lépp nii ay point la waaw lépp xanaa xam nga lépp boo lépp am nga point yoo ma xiyam maa la wax loolu kon baax na waaw waaye affaire daal waaw kër gi moom affaire daal kër gi moom waaw xool na di waaye dañ cëpp affaire paccax ma ne oh teel la